ut luñu andil sen mairie melnu man may maire bo xamné tay mënuma genn Sénégal nénañu je suis sous contrôle judiciaire pourtant bu len nit bindalé lu len neex nañ ko ta nek contrôle judiciaire nañ ko bayyi mu dem Paris melnu man may maire bo xamné mënuma genn tay rew bi ci mujjé moy ñaar fukki fan ci gannaaw samay avocat déposé nañu ne ko suñu client dafa wara dem Guinée Conakry dafa wara dem Mali dafa wara dem Burkina Faso dafa wara dem Côte d'Ivoire ci cadre activité politique mais a aussi cadre maire parce que fu melni Mali dañuy terminer suñu accord de coopération ak commune Kati et fu melni Côte d'Ivoire commune Boaké nga xamné mom lañu jumelé ba tay ji ba sank tontuul ana kay administration judiciaire le minimum moy nit sulu bindé nga tontu ko ñaari at ñu téréma genn réew pour ma joggé Ziguinchor jaar par la route ñew Sénégal ñew Dakar sax mënumako parce que faaw ma jaar Gambie tax suma bëggé jaar Bérengara jaar Tamba danaka 1000 km la té mënumako ñaari at ci lu dul dëgg lolu ba kañ kon japp na ni limay wax sénégalais yépp diko wax suñuy militants diko wax suñuy sympathisants diko wax opposition sénégalaise bi diko wax société civile bi diko wax mouvement citoyen ñun benn adversaire lañu am du Macky Sall suñu adversaire deug moy la justice sénégalaise une partie de la justice sénégalaise nga xamné dañ koy instrumentaliser subak ngone pour mu dal ci kaw képp ku né d'accord mak Macky Sall japp loi bi diko interpréter nu len neex pour teuju nit ñi barki demb ak demb yépp ma ngi digënté rebeus ak campenal ak pavillon spécial di séti suñu ndaw yi ñu fa japp ñom ñepp séti na len japp ay nit 7 mois 8 mois wowoko déglu woko muy borom jabot am soxna am ay dom bayyi kër gannaaw bayyi boutiqueum bayyi magasin bayyi liggéeyam nga japp ko suñu ñak fayda sa yo neex nga bayiko barki dem bayi nañ ci ñent yo xamne juroomi wër nga teyelen parce que dañu bind ci facebook ba mu neex la nga ne ko demal ñibi lolu justice sénégalaise mo koy def da teggul fenn lañu defoon ci khalifa def ko ci karim ñu ne tey dañ ko defat parce que ñom ñepp nak gëm nañ ni suñu démé élection présidentielle te Ousmane Sonko fekk ko duñu gagné ak ku mu nekk candidat ci ñom néwmo Ousmane Sonko moy gagné dé wayé ñom xam nañ ni buñu démé élection to Ousmane Sonko nek candidat duñu gagné ay juriste dañ ma wo barki dem né ma ñetti ministre dañ leen wo leen waw légui dossier bi diffamation est ce que waji suñ ko condamné article L30 L29 ñom ci sen calcul yoy lañ nek ay ministre est ce que waji dina mëna nek candidat justice sénégalaise ben sas lako Macky Sall sas fim tolni moy ju fukki wër ak ñett yi ñu jëm ño xam fu ñuy jaar waye nañu fexé ba lijeenti lo xamné mën na ték téré Ousmane Sonko nek candidat duma lé justice bi yépp dé mbax man sékkuma ak justice bi yépp magistrat yi ay centaine lañu du ñom ñëpp la jëflantel waye ñima jotta jëflantel bima duggé ci politique ba légui dañ leen utiliser pour soit dal sama kaw man ak sama njabot soit luma yobbu justice ñu neral ko likoy finde moy bima Macky Sall di jaay doole dima dakk ci sama liggéey ma yobbu ko justice ñepp gis ni ay violation yu dul jeex amon na ci sama droit justice dako dakk may sénégalais di député gis ni lubal nañu xaaliss réew mi ay milliards milliards mu mënon ci nopi nak comme ñepp waye man gëwma lolu man réew mi rek la gëm dina ma gëm ni fistinu réew mi warul dem ci poste ko nit bu warul dem ma dem ci justice ne len ah ndiaxum amna justice da di jël dossier bi ne da koy classer sans suite mom mi di procureur tay Amadou Diouf mo newon chambre d'accusation mo classer dossier bo muy 94 milliards ngeen di deg est ce que xam ngeen 94 milliards lu mu doon bob mo gëna graw sax rapport cour des comptes bi ñi wax est ce que xam ngeen lool peut-être cour des comptes bi limu tombe ak fièvre bi motax mu toll non mais 94 milliards mo gëna graw yalla nat ko mom Amadou Diouf bi mu génné fofu ñu nommé ko procureur bi mu déwé dafa fekk rapport off nak ndax bi may déposer dama déposer off nak
déposer IGE, déposer le parquet. Le parquet bagné instruit le dossier, puis là, déposer qui juge avec caution de partie civile. La porte est sur la table, l'État ne l'a pas traité. Wa of nak ne li Ousmane Sonko wax yeb deug la da di genn loubali bat pare genn yenen 26 dossiers yu bokul ak 94 milliards yenen 26 dossiers bi 3 milliards bi 7 milliards bi 14 milliards boko dajale yeb warna jégué 200 milliards lolo gëna graw fouf li ñuy wax ni da koy jox procureur ne ko ubil instruction contre Mamour Diallo ak ñimu andak batay justice tek ci tagam gis ngeen suñu ndaw yi ñuy ray daw jeeg bi affaire bi amé Macky Sall dafa né dañuy tek commission d'enquête parlementaire ba sax ba tay ken waxul commission d'enquête gouvernementale ba tay ji ma wax ak yeen commission d'enquête amul fukki bakkan ak ñent américain bind nañ ci né ñom mën nañu findel ni au moins fukki état du sénégal mo len ray ba légui enquête amul ba ñi ñi mujjé ray daw ci mois de juin feulé ci zinguin chor ak biñona gis ngeen tapalé yi nga xamné procureur zinguin chor mu ngi koy def ñu jox la rapport d'expertise ni ñi bal mo len ray nga jël dossier bi jox ko au juge d'instruction né ko wax ma lan mo len ray juge bi délo ko dossier bi né ko rapport wax na li len ray ba paré yow koy da ngay ñëmé dadi ubbi une instruction ñëmé wo nga tek dossier bi nga xol man mi di wax ak yeen rek déposer na plainte contre Mamour Diallo pour complot association de malfaiteurs ak yenen déposer na plainte contre Adji Sarr déposer na plainte contre maître Gabissou déposer na plainte contre Sidi Ahmed Mbaye déposer na plainte contre maître Elhadj Diouf bu mujjé bobu rek dama parquet général wolu nema ñewal confirmer sa plainte ma dem confirmer sa plainte yenen plainte yeb deguuma ci dara te pourtant il suffit nit sekkat rek ne ma ngi dem déposer une plainte contre son ko gisset ñu melni ay nit ñu jofur procureur di teb di dal ku ne nek ci parce que liñ len sante moy gor gor len ba fukki wer ak ñetti di ñew lu ngeen ko mëna jaarale mais outal len ñu lo xamne Ousmane Sonko du nek candidat wa li lepp soko dajale ci justice nga bolé ko nit ñi japp chaque jour demb nit dafa ci mujj demb ñu japp ko té nit taxaw na fi né ray len Ousmane Sonko procureur waxul ñu dañu dem ba lég mbir mi daf ñoo sof motax dematu ñu duñu déposer ay plainte so setlo bes bu né nit saga ñu attaquer ñu saga xet gu ñu bok saga région bi ñu bok nga xamné lu graw graw la ci équilibre réew bi do dégg mukk justice yu nga bo waxé ñu né dafa attaquer institution judiciaire motax mané ñun ben adversaire lañu am ci politique jamono ji ndax ñom la Macky Sall di jëfëndiko Macky Sall xamna ni mom ak parti am coalition xajuñu ci ñom wallahi xamna ta Omar Baxam Diallo mi jël ordonnance am demb billahi wallahi wa tallahi xamna ni waxul dëgg bu wété ak bopam xamna ni waxul dëgg xamna limu def du droit xamou nak dañ ko menacer wala dañ ko jox xaliss wala mbirum bokk la mo xam waye xamna ni limu wax dem du droit motax ñu wax nit ñi nak ni ñun dinañu xex man de limay wax lima waxon 2021 lay waxat constitution dafa ne kuñu bëgg jaay doole am nga sañ sañu xex am nga sañ sañu résister Macky Sall dafa wara xamni liko taxa sonu moy numuy def ba togaat ci rewmi té rewmi suko jaralé ben ñun liñu taxa sonu moy fexé ba rewmi tégg wat ci yoon démocratie ñew fi al rewmi dess ci rewmi sacc mi jeex fi lolu jaral nañu témèr motax bu yaakaare ni police ak gendarmerie mo ñuy titel ñun ndax na bopom injustice bi bari na ci rew mi manifestation sax mënatuñ ko def chaque jour ñu autoriser len ñom lolu ñepp ang ci tek seen beut may wax ni
droit bobu ma waxone man 2021 né j'invoque mon droit moi Ousmane Sonko mon droit personnel à la résistance ñu dem créer sen dossier né appel à insurrection tay la ko gëna wax ni buñ ci tollé parce que mi baangi dem dé nit nañ xam ni mën nañu lañuy def té ñëmé nañ ko boy dé ci all na la gayndé ray boy daanu na nga daanu avec dignité nit bo sa dignité jogé fi dara dé satou fi man lool la gëm té gëm na ni ñi and ak man yépp lool lañu gëm ma yok ci nak ni kilifa diiné yi ci réew mi mbir mi bi mu amé daw djéek man démuma séti kenn déwma ci bénn kilifa diiné né ko wax ci déwma ci bénn kilifa aada né ko wax ci xam ngeen lutax ñaar rek motax bénn orma gima jox kilifa diiné yi ba yenn yi duma bëgg duggal leen ci dama nan nañu def liñuy def rek lu yalla def ñu xam ni li la ñaar ak wax na len ko legi dama gëm ni dama gëm yalla d'abord waye gëm ni askan wi tax ñuy sonu askan wo du tok diñu sétane ñuy fagagal motax bi may wax askan wi la waxal mu amon nak ay kilifa diina yo xamne tel nañ ci addu wax ci wax ju am solo ñu ragne ci ku lim joom nak waye ñu ragne ci Serigne Habib Si dabax yeneen pe ngi fatewul tax ta fateliku taxawayam te limu doon wax buñ ko telon deg mbir mi du egg fofu mu yegg non yeng ci fateliku Serigne Fallou Mbake Jumaada rahimahullah nga xamne ci digeunte bi yalla def na li gën ci mom lam ci doon wax buñ ko deglu won mbir mi du egg fimu egg ba li ci yaqku yaqku ci ak ñeneen ño xamne ci seeni khutba nena ko lim djum ay imam ay oustaz ay prêtre amna ñu bari ño xamne waxon nañ ci te ñun du ñoon ño dem laaj leen neen wax leen parce que dañu japp ni buñu bokké réew mi ñom ñuy suñu kilifa ci fann gogo ñu nangul leen ko buñu gisé lu nara yaq réew mi aajuul ñuy xaar ba ñun ñew neen wax leen ci parce que tout nañ torop ci wax len nuñu wara wax ak luñu wara def waye malheureusement ken deglul won ba mbir mi egg fi mu yegg bi mu yeggé fi mu yeggit gëm na ni kilifa yépp def nañ ci liñ ci mëna def waye Serigne Muntaha Mbacké yalla na fi yagg te wër dafa jël ay ndaw yebal len yebal ndaw gu mat ndaw nak muy Serigne Bassirou Porokhane bi mu ñëwé ñun ñëpp dañoo dajé fi lañ ko recevoir hôtel Mamour yeen la pression nga yoon fofu mu wax ci kanamu aduna yépp nak parce que du lo xamné dañoo tejj woon ci neeg diko wax motax xawiwuma fi sutura limay wax yépp su ngeen duggé légui ci YouTube gisat vidéo yi mu wax ñëpp dégg ko mu né kilifa gi dem moma yoni néna daf leen ñaan ngeen tek mbiri ci suuf manifestation yi ngeen wara def suba ak fan yi di ñew ngeen may ko bayiko waye yamul fofu li ngeen xamne mo leen metti ci rew mi na ngeen ko teunk ci kayit tek ko sama loxo ma yet ko ko mom dina ci dox lim ci wara dox bi lolu amé ndax dañoo amone ku dañoo am kurel gu tuddu M2D mouvement pour la défense de la démocratie bi mu amé mouvement bi yeb dajé waxtaan ñu ne kilifa gi ñaan nañu nañ ko ko nangul lolo andi won dal bi amone ci jamono joju da fay bax ñu fatali parce que jamono joju buñu bayi won xalé ko de liñuy def ñaari fan lañ ci tek ñaar momu nam soit nguur gi dina daanu wala li fi rot ci bakkat dina bëri trop man ci lañ ma doon doga bayi le 6 la genn ma jël le 8 la genn le 8 mars ma jël sama responsabilité fi ci salle bi la def conférence de presse leader yeb nek fi ne len ni la démé ni la démé M2D def conférence de presse ñu ne kon mbir mi ñu ngi ñaan ñep
ñu bayyi mu sedd kenn ku ne delu kërëm lool nak doonon ndam ci sénégal ndax aduna bi yëpp dañ ne xol leen model sénégalais bi du tubaab mo joggé fa la ñëw atté suñu du nations unies mo ñëw atté ñu du union africaine mo ñëw atté ñu du cdao mo ñëw atté ñu ñun ñoo am suñu model fi ci biir réew mi ñu woré ni model bobu mi ngi dox ba légui parce que nit ñepp demon nañ ba né way nit ñi déggatuñu ni ñepp woré ni am nañ fi ay kilifa yu ñepp déggal ba suñu né def leen li nit ñi nangu ko def ko mu won ndam gu reuy télé yépp woré ko France 24 BBC TV5 ñepp def ci reportage ndam gogu nak nga xamné ndamu Sénégal la won di ndamu suñu kilifa diiné waye di suñu ndam ñun ñi acteur yi nga xamné set nañu lu bari jox cieur ak orma suñu kilifa ba tax ñu ñaan ñu tek ci suuf suñu ndam la won ñu nit ndam gogu nak mi ngi waje ndermelu ndax fiñu jëm sudé faña tégon dossier bi lañ ko jëlat ak yeneen ak yeneen yo xamné mi ngi suñu kanam ci ay 3ème mandat ki ay tejaté ak ay réyaté fiñu jëm li xewon mën na xewat ci lu yagut te ñaanu ñuko yalla te buy ñew anam yi mi ñewé dina gëna metti te koku du doon damu kenn ci Sénégal amna nak luñu bindoon tek ko ci loxo kilifa gi limay wax ni bu doon gisé ak mom yomb na ma bu fi la koy waxé damay tok wax ko ko yonne nañu def nañ luñu mëna def pour mëna am gisé gogou pour waxtaan ak mom ci li xew ci réew mi juroomi wër ci gannaaw bobu excès guñu won fi honorable président Aïda Mbodj ak docteur Cheikh Tidiane Dieye jogé nañ fi Dakarou tal sen auto dem ba Porokhane fekk fa Serigne Bassirou Porokhane né quoi Serigne bi li dé li ak li waxon nañ ko waye li ak li mo am ci réew mi bobu légui ñun nak ñi commencé jaxlé da fi mbir mi di jëm kenn ku ne dina sét nu muy fagaro té bu boba limi yaq ci réew mi dina bëri kon mbir ma ngi bëgg yaqku té ñepp sédé nañ ni likoy yaq jogé wu ci ñun parce que sénégalais nak li ci ëpp ku fayu la xam mbir ma ngi bëgg yaqku té jogé wu ci ñun amul lenn luñu mëna né ñun def nañ ko té loolu mo andi ciowli wala mo andi fitna ci réew mi kon waxuñu ko parce que dañuy wut ndimbal waye bu dé réew mi bu amé fu mu tollu ñi nga xamné ñom lañu jital wolu leen gëm leen ñuy kilifa diiné faaw rek ñu wax ci parce que ñun ñëpp seen jabot nañ kon dañ leen ni téla yéggal bala ñuy égg fofu kilifa diiné yépp nak lañu wax ndax ñun amuñu ci xajj ak seen kilifa diiné yépp yu né ci réew mi am nañu ci commencé addu dem rek envoyé nañ ma ben bo xamné defna kenn ci njabotu Seigne Abdoulaye Hat Seigne Murtada moko ci wax ñukoy rafetlu bu baax rafetlu ñu ko parce que dafa wax lo xamné daf ñoo arranger parce mais dafa wax lo xamné moy jëriñu réew mi kon ñu wax ñu tejé ko fofu wax nak li fi xewon buñu bayyi mu demat nonu nañu def liñu wara def bala fitna bi samp ci réew mi di daana nak di wax sénégalais yépp ni li lepp nak seeni technique la ak seeni stratégie moy buñu démé ba xoju buñu démé ba mbir mi wër leen fune ñu xamné mënatu ñoo dem dañuy fexé ba yé ay dossier bu ko défé sénégalais faté li nga xamné moy farata nek ci yoyu dama né rapport cour des comptes bi mi ngi fi ay milliards milliards lañu loubal mom Macky Sall ak ay ministreum nek les seuls responsables Macky Sall dañ ko doon yobbu haute cour de justice pour haute trahison ndax xam ngeen ni jamono bi mi def lolu Macky Sall dafa supprimer assemblée nationale fatelu len ko ñu jox ko loi d'habilitation ne ko yow yaay def par ordonnance kon li responsabilité du responsabilité ministérielle mom moy responsable principal ministre do nga ñew rapport cour des comptes bob buñu ko fatelo parce que lolay tax yeneen ak yeneen di am li nga xamne
ñepp ngoy mettitlu moy ñeug yi nga xamne mi ngi yok barki dem lañu yok essence bi yok gasoil bi yok courant bi yok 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 lepp nga yok ci rew mi ñu bëgg yeen sénégalais ngeen faté ko ba kenn dootul wax yok bi ne ci dëkk bi ñettel bi yeen nga gis accident yi fi am way accident yoy du responsabilité transporteur yi bu ci amé ay négligence moy ki dawal na dafa son non bay ba nelaw wala yu mel non waye kan mo woron jappalé secteur transport encadrer ko pour ñu renouveler auto yi état bi la defuko kan mo woron defat tali ci dëkk bi bala ngay jël ay milliards sur ko digënté Dakar ak Gemnadio kan mo woron fexé ba tali yépp bax état bi la defuko kan moy def contrôle technique bi visite technique état bi la auto buy daw fi nga gis auto bu weng ba nga nan auto bi fu mu joggé ta so ñëw mu jox la visite technique état bi mo joxe visite technique bi kon premier responsable